sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin. ñu ngi leen nuyu tey nag dañoo ñëw indi leen loo xam ni baax na loolu si ki nga xam ni yaakaaram day tas wala nit ki nga xam ni tey dafa am aaji ju ko dëlmal jaaxal ko lool. mag ñi bari waan na luñ ci daan jëfandikoo te tey nag dina am yu baree bari lu ma leen ci indi ci xeet yooyee te ndeysaanam léeg-léeg nga gis nit koo xam ni jafe-jafeem benn rek la muy soxla xaalis am nit koo xam ni jafe-jafeem lenn rek la muy njaboot gu ñàkk jubóo am koo xam ni jafe-jafeem lenn rek la tukki bu taxaw kon jafe-jafe dafa yàgg ak doomi aadama tey nag dina am yoo xam ne dinaa ko joxe Moustapha nit ki bu koy jëfandikoo wàllum jafe-jafeem yàlla dina ko teggil te dootul sonn waaw moo tax tey vidéo tey bii tombé ci sens dëgg la yàlla barkeel te yokku te bëgg ñëpp jariñu rek nday sànn benn waaye dañ doon waxtaan mu ne ma vidéo yi secret yi ngay maye loo ci jublu mën na ko joxe demut daa wuti waaw loo bëgg a bari de dee ko gaaw a joxe ku bëgg alal deel gaaw a joxe alal soo bëggee xam-xam dee ko gaaw a joxe waaye doomi aadama ñi ci ëpp dañuy lay àttee seen jikko dégg nga kenn damay wax si TikTok bi man ak maam Abdou Aziz te baax nuñ bokkee pour rek confirmer nit ki mbaax ñaasub kanam la waaw boo bëgg ki nga xam ne dafa bëgg jàppale képp ku mu daje bu nu sañoon ñëpp am waaw li ñu mën nag mooy joxe suñu xam-xam ñi nga xam ne mën nañ ciy jël ñu jariñu ci seen i mbir seen i aajo faju waaw ndaxte nit ki aajoom nara faju ndaxte gis nga silo ismulaay azam wala nit di la jox secret wala ñu bëri dañoo jàpp ni carrément nit ki dañ laa war a jox wala tombe lay doon nga gëm ko mën nga ko gisee sax si internet nii waaw mën nga doon nit koo xam ne tey par sa jafe-jafe yëpp wàllum xaalis sa nga jafe saa rek di suivre benn vidéo rek lañ ci jël noonu secret boobu nga ci jël mu doon sa njiglaay heure boo ko jëfandikoo da ngay am xaalis yow da lay leer ni loo am problème secret bi boo ko laalee da ngay am xaalis waaw yooyu da gis nga nit doomi aadama saa su nekk nay rafet njort ndax baax na lool ci nit te dana yombal lu bari waa ji dafa jaamuwul suñu borom dafa nekkoon di njaaloo di naan sàngara dëkk si noonu ba yàlla dogal mu faatu ba mu faatoo ba malaaka yi ñëwee Munkar ak Nakiir ba ñu ñëwee ba ñu gisee kanamam tiitu raful ñu xool xolam tiitu raful xel maa nga dal xol baa nga dal ñu delluwaat seen borom ñu laaj ko ndax lii musuñ koo gis bañ ko laajee suñu borom ne delluwaat leen si moom ngeen laaj ko bañ ko laajee ne ko yow àdduna nekkee woo fa woon lu baax daanoo jaamu yàlla lu bon rek nga daan def dégg nga njaaloo naan sàngara moom nga fa nekkee woon léegi nag nga agsi ba fii sa xol bi ñu xool ko fekk waa ji amul benn yoon sikki sàkk ni suñu borom da koy lakk waaw xelam ak xolam yëpp dafa jàpp ni yàlla day continuer teraanga gi mu nekkee woon ci àdduna lekk ba suur tëdd heure bu ko neex doo julli benn waxtu doo jaamu yàlla si dara ba noppi di dundee di naan sàngara rek waaw léegi nag malaaka yi daal di koy laaj loolu lu tax mu kii mu ne moom amul benn yoon sikki sàkk ni moom day dem fu metti dafa jàpp ni yàlla teraanga gi mu ko doon teralee àdduna daf koy wéyal malaaka yi delluwaat seen borom ne wéyal leen loolee waaw ñu tàmbali foofu teraanga yi ba nit ñi kay dugalee biir àjjana kon doomi aadama bi nay rafet njort ci lépp ndaxte bokk na ci ngëm li koy dëgëral dëgg mooy njort lu rafet waaw ndax gis naa xasida gi nga xam ne mooy astafurullah bii xasida Sëñ Tuubaa gu bari njariñ la Sëñ Tuubaa ma ngi naan nit ki ko jàng ba pare bàkkaar jéggal nañ ko bàkkaaru 70 ans waaw am ñoo xam ne dañ ne bàkkaaru 60 bàkkaaru téeméeri at am ñu ne 60 ans am na ñu ne kii junni at xam nga nit du dund loolu waaye daal si gàttal daal dinañ la jéggal bàkkaaru 70 ans dégg sëñ bi nag dane ki ko jàng di njott ba tey ma ngi dese bàkkaaram na xam ne moom ku ñaaw njott la kon ñaaw njott yàlla nañ ci yàlla musa baax na nag waaye nag bu ëppee ci yenn yi ndax diine ak njott yu ñaaw yi lool àndut waaw njott li ma waxoon waa ji la njott lu ñaaw lool ak diine àndut léegi nag dinaa la may secret boobu waaw boo fexee am soxla bu la jaaxal waaye nag dee leen fexe di ko wér sans soxla muy allahumma salli ala sayyidina muhammad nabbi lummi wala ala ali sahbi wa salim muy salaatul lummi
képp koo xam ne yaa ngi koy jàng junni balaa ngaa tëdd. waaw doo yeewuwaale ak soxla su lay tiital bu la soxla demee ba dërmal si digg bés bi. dawal nga tëj sa néeg nga julli ñaari làkk nga def ko junni yoon nga ne ko yàlla si barke salaatu gii doxal sama digganteeg soxla si. incha allahu taala yàlla dana ko faj ci anam bu gën a gaaw anam bi gën a rapide. léegi nag ma jox la si wàllum xam-xamu sunguf ndaxte ñëpp du ñuy julli. waaw te Sénégal ñoo ko seq mooy kii nekk diine lislaam ak ki nga xam nekkul diine lislaam chrétien wala keneen ak keneen. léegi kookee dama koy jox lu yomb. sungufu dimbali am na dimbali bu weex bi dimbali bu weex bi nag du dara garabu dimbali gii la ñuy jël bu xonk bi ñu alas ko. dimbali bu weex am na boo xam ne day sax day weex fulu boobu nag amatul. jarul sax nit di la ci arnaque. waaw amatul nit mënu la cee compal daal amatul ndax man moom bu ma garab bu ma nee la am na gëmal nga dem nga wuti waaye dimbali bu weex bi amatul nit ñee koy xoos jël bant bi galam bi ñu wal ko def ko ne la dimbali bu weex bi la mais boo ko sangoo sax dina des doole ji dina dem. amatul. waaye nag ba tey jii nii. boo amee dimbali bu xonk bi. mooy dimbali original bi nga am ko. waaw moom ngay wut nga wut garab gi naan waswasoor. yépp nag boo koy jënd ji faatee ngay jàng ci xaalis bi dimbali bu xonk bi waswasoor ak sungufu gollañ. nga jël loolu nga menacé ko ba mu jaxasoo nga ciy sangu saa boo ciy sangu da nga ciy dugal benn seetu nga tiim seetu bi ñaan ci sa soxla ba daaleen nga dugal ko ci biir nga sangu ci. loolee baax na ci soxla lool surtout nag soxla soo xam ne dangaa war a xëy dem régler ji ko. nga def loolu incha allahu taala soxla si dina sotti bu fekkee jullit bee ko bëgg a jëfandikoo. waaw bëgg mu doon balu fetal boobaa da ci nodd li xam ci. macha allah bu ko ci ëffee ba sangoo ko yàlla bu mu doon nag koo xam day lijjanti lu tembare. problème mu justice wala problème yoo xam ne ay këyitu kër affaire yooyu. mu war koo dem lijjanti na ko def mu xool. boo àgg di duma dégg nga. yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllu problème. waaw bu fekkee nag problème bi daf laa diis wala problème bi dafa doon wàllum coow. wala wàllum problème boo xam ne dafa doon problème bu të. te xamoo noo ciy génnee. te dem na ba dërmal la. boobaa ñëwal nga wut doomu poftom. nga jàng ci ñetti tabat yadaa. nga ne yàlla coono gii wala problème bii. si barke tabat yadaa abi lahab. na nga ko waxee woon. te abi lahab nga ko koy defee noonu. maa ngi lay ñaan nga doxalee loolee sama diggante problème bi. bu fekkee xaalis. ak ñàkk nga ne yàlla alagal ñàkk ci samay loxo. na ñàkk daw ma. waaw ni safara di ni caas di dawee safara. nga tufli ko ci pofton bi. nga jël sa tëstanu tànk mooy suufu tànk nga dëggee ko pofton bi mu ne tëj mu toj. nga jël loolee nga xool bërëb boo xam ne kenn dalay leen comme kii nu mu tuddati. case escalier balcon bi. xam nga foofu moom kenn du ko yëg. souvent nga sànni ko fa bu laxee. problème boobu jeex na ilaa mamaati. da nga ko fay sànni rek bàyyi ko naaj bi da koy jàpp ba mu lax. bu laxee rek incha allahu xanaa kan leneen sax mais problème boobu kenn dootu ko di. macha allah bu fekkee nag mën nga ko ba tey lii dañ koy jëfandikoo ci problème. këriñ. waaw juróom-ñaari doomu këriñ yu yam nag ngay ut. benn bu nekk nga bàyyi ba timis jot benn bu nekk nga jàng ci inaa anzalnaahu boo jàppee timis ba noppi. léegi benn bu nekk nag boo ci jàng inaa anzalnaahu ba pare da ngay taxaw si banc wala nga taxaw fenn rek taxawal foo xam ne ëpp na sa taay. bu taxawoon normal sa taay ku tooy ni yow bu ci taxawee da lay sët. nga taxaw ci bu moo xam banc wala fauteuil wala yu mel. nga jël këriñ bi rek daal di wax soxla si rek bàyyi këriñ bi mu watt. fii nag këriñ bi na la tiim nga bàyyi këriñ boobu mu watt nga waxaat soxla si beneen këriñ bi nga bàyyi mu watt fekk jàng naa anzalnaahu ba pare si benn këriñ bu nekk léegi da ngay wax rek soxla si comme nga ne yàlla sama soxla kër wala sama soxla location wala sama soxla dépense. ji fajal ma ko bàyyi ko mu watt. wala nga ne yàlla sama soxla si ma war a dem régler ji sama soxla këyit sama soxla tukki bi. bàyyi këyit bi mu mat noonu nga koy jàpp bu juróom-ñaari këyit yi mat. nga wàcc nga xool. loolu soo paree nga jël këyit këyit mi nga toll ni bu la neexee nga teg ko fële jigéen ñi toggee ko wala nga sànni ko. yaa xam waaye incha allahu taala nit ki ko jëfandikoo dina gis soxlaa mu faju ci anam bu gën a gaaw anam bu gën a rapide te du ci jëlee benn conséquence te problème bi yàlla dina ko gaaw fajal. dégg nga si doomu këriñ yooyu kon loolee bokk na ci mbir yi nga xam ne képp ku ko jëfandikoo rek yàlla mën na koo defal njariñ ci li muy sàkku
kon nag mbir yaa ngi noonu yal na yàlla barkeel. amiin def si tawfeex a xéewal. amiin mbiru mag ñi rek saa su nekk te bu leen fàtte abonné like vidéo bi laaj seen question si commentaire ma mën leen cee ñëwalaat vidéo ku ñu soxla li si xaar gu wér gu wóor. ak nga xam say sarax sa ñeenti sarax sa saraxu ubbeeku sa saraxu bayre sa saraxu kaaraat ak sa saraxu ligne de vie. da ngay woote si numéro boobu xale yi soo leen jotee lu ñu wax maa ko wax su ko defee ñu seetal. jërëjëf mucc mos.